asalaamaaleykum mbokki internet Étoile TV Sénégal ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di leen bëggee bu baax a baax di leen ziar lu bëree bëri temps yi nag ki nga xam ne mooy Pape Seye dafa ma sànni ci àll bi ni ma tey lépp loo xam ne jëm na ci wàllum làmb wala mbër ak lépp lu mu mënti doon rek Assane foog nga dugg ci terrain bi ba jour ba incha allahu rabbi moom la ñuy am direct mu toog ci plateau bi daal di jàkkaarloog yéen jox leen làmb yi neex yi macha allah waaye man nag maa dugg ci tunnel yi di wër mbër yi di waxtaan ak ñoom macha allah tey nag ma dugg kër xaali boo nee kër xaali ni làmb yàgg na fi ay champion yu ne nekk nañ fi bëri nañ fi def nañ fi mbapat def nañ fi lu ne macha allah tey nag ma seet si ki nga xam ne mooy Bébé Mbul ak ki nga xam ne mooy jinne jaa ngi nii jaatu jinne ji wala jinne ji acca jinne bu ndaw bi mi ngi nii toog ak ki nga xam ne mooy wes mbëri seen tur yi sax laa mënta jàpp wes macha allah léegi nag bu ko defee dañuy tàmbali waxtaan bi incha allah wes ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen ziar di leen sant bu baax a baax sant ñi nekk si arab yëpp sant waa Ari Sapale maa ngi leen sant bu baax a baax di leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant waa Kër Xaali nuyu waa Kër Xaali ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu ñoom Mbisaan ak mbëri ma ànd di entraîné fële maa ngi leen sant bu baax a baax gars yi maa ngi leen ziar wér. wes yaa ngi waaj combat bi. waaw maa ngi waaj bu baax billaahi. daa mel ni entraînement lañ la fekkoon. waaw daa fekk ma nekk entraîné sa manager woo ma ne ma dañoo am interview ñëwal fàttoon naa sa interview bi. billaahi wallaahi. kon yow entraîné rek moo la ñor. billaahi même bu dul combat sax ma entraîné. kan ngay bëreel. man maa ngi bëreel ku ñaan kii Papa Dof Nday. Papa Dof Nday. waaw maa ngi. mais yow da ngaa jàpp tur bi de daa mel ni da nga ko yóbbu ci gars yi. non parce que man Dof Nday mooy sama rapport man Dof Nday laa yàgg géeme man waaye bi sax Dof Nday lañ may woowee. barke sëñ Babacar. kon moom sa kii la quoi. kooku sama toma la. sama toma la mooy loolu noonu. bilaay lan nga nar ca bés ba yaa ngi moom. bés boobu loolu combat sax barke sëñ Bamba sama boy laa leen wax nii naa leen loolu combat su ma neexoon mën naa tëdd nelaw di yeewu di dem liggéey ñëw toog bañ a entraîné te ba combat dama koy daan barke sëriñ Babacar si. bilaay maa ko daax bëri maa ko ëpp doole bilaay wala azim barke alxuraan karim. mais li ngay wax gëm nga ko de. bilaay barke sëñ Baba man déggoo ma de man boo dee ngay wax man fooyoo ma fubal ma fooyoo ma beneen foofu lu bëre ma bëri lañ ma xamee bëri la yaa nga fooyee ba may nekk booy laa commencé dem mbapat ndaw yi barke sëñ Babacar si bëri lañ ma xamee mais kooku noonu maa moom du combat quoi c'est que xam nga nu mu demandé quoi moo tax ma jël ko pour buntu rek pour jàll si yeneen. Dof Nday nee na dafa nekk ci yoon di bëre waaw gëm ko lool macha allah am ay jàppale am ñu ko dooleel kon yow tiitaloo ko. kooku Dof Nday dama moom day tiit di wax rek Dof Nday nelawul barke sëñ Babacar boo xool fëggee laaj ko moom nelawul moom depuis mu jëlee combat ba léegi daa tiit. te ñun moom Dof Nday. billaahi wala dafa tiit te ñun. xam moo ko tiital. waaw daa tiit man kenn du ma jël di nelaw booy. barki Serigne Babacar moom du ma jël di nelaw. waaw wër na alxuraan. nu ma doon man ñu ko xale ñu dëkk. billaahi ñu ko xale ñu dëkk barki Serigne Babacar si ñu ko xale ñu dëkk. xam nga Bébé Mbul a ngi nii yaa nga gis nii Bébé Mbul a ngi nii mu xoolal anniversaire wër na ma nelawul ay booy jinne ngi nii kii mooy Bébé Mbul ñun xoolal ñoo nekk si yoon di dem barki sëñ Baba ñun xoolal mooy nga jàppale ñoo nga ñàkk nga jàppale yëpp ñu dañuy dem war na alxuraan karim ñu ay boy ndaw lañ macha allah kàddu yi am na solo macha allah Dof Nday am nga problème dégg nga li Suisse wax après dinañ ñëw nga tontu ko incha allah bu ma jugee ci wes damay ñëw ci ki nga xam ne mooy doomu jinne ji ñu ngi lay bëggee maa lay fay ba yaa ngi am jàmm maa ngi am jàmm ak lépp tey ñu ñëw seet si leen waxtaan ak yéen ci làmb ji ci bés bi nan ngay waajee combat bi ak kan ngay bëreel ak combat bi ni nga koy waaj rek man maa ngi am kii ne Bébé Talfa. yow yaay bëreeg Bébé Talfa. waaw. waaye yaa ngi bëreeg champion bu mag. kooku dawul jàmbaar barke Serigne Bamba. kooku du man ak moom sax amaana ay mbir ko waa barke Serigne Bamba. mais lan moo tax du yàgg moom. kooku damaa xam ne du man ak ñoom man ak ñi nga ngemb la bilaay walaay. man li ma jaaxal mooy mbëri yéen maanaam yow da nga gëm sa bopp quoi yow di ngay waxee nii. waaw. mel da ngaa xeeb booy bi. bon mbër kenn du ko xeeb barke Serigne Bamba ana li ñu ko lu bëri ana li ñu ko lu tuuti. bu jour ba na dëggal boppam rek parce que Serigne Bamba. loolu rek nga koy wax. loolu laa am si lu ma koy wax. billaay walaay. Talfa daa pare fépp de. moom maa ko gën a pare si lépp. billaay walaay si lépp sax. bëre boobu dawul jàmbaar billaay walaay dawul jàmbaar. moom neen daa toll ci buntu làmb day bëre. kooku xamul dara billaay walaay buntam yooyu noonu man maa koy fatt bu soobee yàlla. te bu jour ba na dëggal boppam. waaw ñaata minute. waaw yow combat bu dee dina mat 1 minute sax. moom bu ñëwee ak bu ñëwul yëpp di nga ko xaar. man daal maa ngay xaar taxaw dëgër. waaw. bu ñëwee fekk la fi.
ah. waaw noonu la bu demee ñëwee fekk la fi. bu diggee fekk ma fi bu ñëwul waaw bu ñëwul nga fekk ko fa. noonu la demee ah. billaay wallaay Talfa am nga problème macha allah maa ngi ñëwaat ci jinne ji moom xam naa moo ciy doon sama xarit ndax ni mu tuddee boppam dafa ma neex trop muy jinne ji ayca ma ñëw ci champion bu mag bi fan yii passé ndeysaan mu def lu am solo def lu nice waaw mu doon nag mbër bu am jom doon nag ku gëm boppam man daf ma neex parce que xale da ngay gëm sa bopp te moom dafa gëm boppam muy Bébé Mbul dem bëre ji daan indi victoire bi fii ci koñom muy kër xaali macha allah yàlla na ndam li ñëwaat incha allah man nag daf ma neex sama mbër la foo jaar ma ruube ko Bébé Mbul mi ngi lay bëggee. waaw gannaaw ma sant yàlla julli si yéen bi sant sama ñaari waajur waaw di sant ñi fi teew ñëpp di sant si Iran Ndaw bu baax di sant Iran Ndaw bu baax waaw di teew képp ku fi waaw moo loolu noonu di nuyu ñëpp daal waaw di nuyu ku si mel ne Khalifa Ndiaye alaaji xam nga ñëpp daal maa ngi nuyu ñëpp waaw sant waa kër xaali tamit bu baax di nuyu ñëpp waaw noonu la demee. ñu gis ni fan yii passé da nga dugg ci làmb daal di dem jëli ndam li ñëw matul weer ñu tëggaatal la combat. waaw jom la wala lan la. loolu weesu na instant bi waaw bis bi moo bees quoi bis bi moo bees waaw bis boobu noonu waaw lu waroon jàll rek moo loolu waaw fii taxaw dëgër bi la yaa ngi am wees am jinne waaw moo loolu noonu incha allah ba bis ba rek su ma ko jàppee. yow kan ngay bëreel. waaw Zal laay bëreel. Zal ngay bëreel. Zal. yow ñi ngay bëreel ñëpp da ngaa jàpp seen tur daa mel gars yi da nga leen teel a jàpp. te question loolu ma xale laa man moo loolu noonu dama daw jàmbaar sa waay barki alxuraani karim te su ma ko jàppee dina xam ne daw naa jàmbaar xam nga nee na ay teel a nen yéex a nen moom jag fi leen la day faa góor kooku te li ma koy wax moom xam na ko bu baax tase nañ man ak moom. waaw waxoot boo demee nga ne ko Iran nee na tase ngeen te fi ngeen tase xam nga ko bu baax. kon yéen ñaar xamante ngeen. bu baax kooku su ma ko jàppee ni ma ko defoon laa koy defaat incha allah. daa am noo ko defoon. laaj ko noonu laa ko defoon ma ko jàppee nu ko raw noonu laa koy def incha allah mooy loolu. kon daa mel ni lamb ji revanche la. waaw mooy loolu bii di yooyu sax yow boo ma xoolee xam ne man mooy loolu noonu quoi man Bébé Mbul xam nga Bébé Mbul laa tuddee sama bopp waaw ni mu demee la sax waroon waaw mooy loolu di nuyu nag waa marché yëpp mooy loolu waa marché dañ siy jàpp séeréer yi xam nga mooy loolu noonu. di nga nuyu di nga sant di nga gërëm pour yow rek di nga nuyu di nga sant di nga gërëm mais booy bi moom dafa pare fépp moom daa fatt fépp ba pare dafa nekk ci buntu lamb day dem. saa yi xam nga man ka laa soxla. waaw Bébé Liss laa soxla ñi ñi tudd ñii ñëpp man ñun mooy loolu noonu dépassé naa leen sama adversaire dëgg mooy duxu kooku laa soxla moom waaw boo demee nga ne ko Iran nee na yow la soxla. yow taloo sa dimanche bi di woote ñeneen. ba maa kooku laa la kooku man moom saye jeex na war na alxuraani karim man dama xam sama bopp man la Iran dawuma dërëm su ma ko jaabee dinaa ko def naka sudu noonu laa la wax ni nga naa ma billaay wallaay taala. ayca gars yi mi ngi noonu yéen a ko déggandoo macha allah lii du mën a ñàkk ayca damay ñëwaat ci ki nga xam mooy wis waaw dinaa juum billaay dinaa juum wes dégg naa gars yi naan da ngay làqatu di dem Thiès. non dëgg la man Thiès la am barki sëñ Baba man appartement Thiès la am añam sama njool ñëpp xam nga leen si lamo di nuyu waa Thiès di waa mafia kii bi mafia maire Pax Naajo bi Aliya Pax Naajo maa ngi leen nuyu waa Arafat maa ngi leen nuyu bu baax a baax man ku ma xam-xam ni man appartement Thiès la am barki sëñ Babacar Si Thiès laa dem keroog laa dem keroog bañu demee ñu teg ma lu métti barki sëñ Ba maa jógee feebar tey laa doog a reprendre entraînement barki sëñ Babacar Si maa teg lu métti ma feebar. damay làqatu di dem Thiès quoi di jël loo xam ni amul tuyaat. voilà billaay wala azim damay laax dugg Thiès jël loo xam amul tuyaat billaay wala azim gars yi sax dañoo mer sax lu ma àggale wu foofu noonu entraînement yi préparation bi lu ma ko àggale wu foofu noonu mais ñoom tey jii ñoom waa Thiès tey jii bu ñu amul mooy leen gënal foofu laa àggale lii bi kon jour si nañu xaar waa Thiès nañu xaar waa Tivaouane. billaay wala azim waa Thiès dañuy ñëw de billaay wala azim Aliya Pax Naajo bi ñëppay ñëw. mais lan moo tax ngeen nëbbatu defoo leen open press. non jaru ko na parce que ñun ay ndaw lañ quoi ñoo nekk si yoon di dem open press yooyu noonu xam nga mooy bët nit ñi dañuy tardeel lu bari moo tax dañuy moytu quoi bët billaay wala azim moo tax def ñu open press mais xam nga ñoo nekk si yoon di dem billaay wala azim te bëgguñu dara lu xamal moo ñuy tardeel mais open press pour xam nga mooy la ambiance la rek mais jour lamb ya nga xam ni mooy loolu noonu ñu daw ñu jàmbaar barki sëñ. ayca santal gërëm bu ko defee ñu tàggatoo incha allah. waaw maa ngi sant waa Thiès di gërëm waa Thiès bu baax a baax ay ñoom Samba Ndiol maa ngi leen ziar ñoom Ablaye maa ngi leen ziar ñoom Liy Diop waa Tivaouane maa ngi leen Ahmed Sène maa ngi leen sant bu baax si combat bi di leen wax ngeen jàppale bu baax si combat bi ñoom Liy Diop ak ñoom Grand Ndiaye ñoom Grand Mess maa ngi leen ziar bu baax a baax di leen woo si combat bi tamit xam nga mooy loolu noonu ay ñoom Nissa ñoom Mbul maa ngi leen woo bu baax a baax si combat bi xam nga mooy loolu noonu billaay di woo waa RSAPL tamit si combat bi waa Kër Xaal yëpp maa ngi leen woo si combat bi billaay wala azim ñu jàppale ñu ay ndaw lañ
bilaay te boo leen jàppale la ñu dem mooy loolu. aca jaajëf lan ngay wax ak sa adversaire loo xam ne bu ko déggee tey dina la bàyyi xel. sama adversaire dégg ma de ba mu jëlee lii bi booy. sa adversaire waaw sama adversaire la xaw ma nu ñu koy waxee noonu. non sa adversaire. waaw lan bee xaw a tax quoi. c'est que lan bee xaw a tax quoi. waaw lan bee xaw a tax mooy loolu noonu quoi. mais kooku noonu xoolal ma jour bu mu jëlee combat bi la commencé tiit kooku nelawul boo ko laajee boo demee galen boo ko fekk kooku du nelaw. ba jour combat ba barki sëñ Babacar Si kooku laa su ma bëree moom 30 minutes 30 secondes su ma ko bëree moom barki sëñ Babacar Si laa xool jox leen ko sama kase. billahi walaay azim 30 secondes su ma ko bëree moom jox leen ko sama. kon moom bu taxawee lànk na du ñëw nga de wuyu ko. billahi walaay. Bébé Dalfa maa ngi jaajëf gars yi. te sama presse moom dama jël ay ñoom Bébé Dalfa ay ñoom caatu lii nii gars yëpp billahi dama leen jëli barki sëñ Babacar Si di ziar gars yi yëpp dégg ma ne man combat man dégg ma ne man teewoon laa kenn laa xam ne du ma bëre ak moom si kaw suuf muy Bébé Mbul kii maa moom mooy loolu noonu barki sëñ Bab dañoo nekk si yoon billahi walaay azim ak jinne mi barki sëñ Babacar Si wax ba sax ñoo bokk kër xaali te xoolal jaajëf mi tax a jóg jaajëf billahi jaajëf kàddu yi am na solo aca dama ñëwaat ci sama ndaanaan bi jinne ji jinne jaa ngi nii jinne ji waaw jinne ji ñëwaat naa de waaw entre rek. gaay yi neen da ngay làqatu quoi da ngay nëbbatu di def yoo xam ne des fois kenn du la ko sant moo al wax yooyu noonu. la moo tax loolu wax yooyu. yooyu damay bañ. waaw gaay yi ko wax gaay yi neen des fois da ngay def yëfi jinne yooyu. sa waay bu ko déggee du bëre de. gaay yi ko wax de gaay yi neen des fois da ngay làqatu di def yëfi jinne moo sa waay bu ko dee damay bañ mu dégg ko du bëre ko waa. parce que Serigne Bamba. ba da ngay tiital da ngay tiital. waaw may ko loolu. waaw baax na aca kon santal daal di gërëm bu ko defee ñu tàggatoo. waaw bu ko defee maa ngi gërëm sama waa are di bëggee sama waa koñ ñoom ñëpp parce que Serigne Bamba di bëggee sama ménagère Tara mi ngi nee si ginnaaw dafa son si man bilaay wallaay ay ñëpp waaw di ñaanal sa waay yal na ko yàlla may ndam si combat bi bilaay wallaay ñun amul lu jël fii. yow ñaanaloo sa bopp di ñaanal keneen. non loolu deuxième la bële ne daan naa ko ba pare parce que Serigne Bamba. waaw dëgg it. xam nga rek lan nga koy wax loo xam ne bu ko déggee du nelaw ba jour làmb ja. kii ba mu jëlee sama avance la bañ a nelaw boobu ba léegi nii parce que Serigne Bamba. man sama avance ku ko jël doo dallu. Fodé bi Fodé woo. dégg nga muy laaj Fodé. looy laaj yow. Fondé looy laaj moom it di nga Fondé ba ne ma boo jëlee entraînement maa la yor di nga Fondé anam. aja mi ngi doon tey moom li ma gis tey jii mosuma koo gis fenn aja dañuy ñëwaat ci Bébé Mbul Bébé Mbul gars yi neen combat bi respecté woo ko parce que heure bi daan na fekk nga takk xip ak suuf entraîné ñaq tooy xip tey ñu ñëw gisuñu la ma looloo ma jaaxal te ñu ñëw fekk ñu la nga ñaq takkoo suuf defoo dara. man damay yeewu laa la wax 6 heures du matin. waaw. parce que alxuraan damay entraîné ba daggale. yow da nga respecté wul booy bi wala. waaw du question rek adversaire ku ko xeeb mooy loolu noonu mu daan la. te man kii dama ko jox cër bu mat sëkk. mbër bi nii pour moom waaw ki benn joole rek mooy loolu noonu mooy li ma la wax sànq rek benn joole ñi matuñu góor man fi ma teg sama bët. parce que alxuraan kare mooy fu sori indi roi des arènes biir Tivaouane te incha allah si kàttanu yàlla dama koy def mooy loolu quoi man sama yoon dafa war a leer yow xam nga bu baax li ma lay wax gis na booy yi ma bëreel ñëpp mooy loolu noonu quoi noonu la demee di sant nag maire Asupuy bu baax. ayca mi ngi noonu santal nga gërëm bu ko defee ñu daal tàggatoo ba beneen. waaw maa ngi sant maire Asupuy sama yaay. sa adversaire loo koy wax loo xam ne bu tëddee du nelaw ba jour làmb ja. lan laa koy wax mu gën a yokk entraîné te mu bàyyi butéel mi for quoi moo gën na gën a dem yokk entraînement. moom day for butéel. waaw laaj ko xam na li ma koy wax mooy loolu noonu waaw di bëggee tamit Khalifa Ndiaye xam nga di bëggee Khalifa Ndiaye bu baax di bëggee tamit Gora Mbaye waaw Gora Mbaye jàpp na si lamb ji bu baax barki alxuraan 5 tige la jënd bilaay walaay taalaay te sànq la ma wax indi ma 10 léegi nii waaw di sant tamit saay mooy loolu noonu di sant maire Asupuy bu baax di sant waa Massé di su mel ne Baye Ndiame maa ngi koy sant bu baax Kanje maa ngi koy sant Modou waaw maire Gueye Faye Mame Tine maa ngi sant séeréer yëpp waaw ba si Ousmane Paul tamit maa ngi koy sant bu baax di sant alaaji moom su ma lonkool yàlla moo ñu boole man ak moom barki alxuraane karim man fu mu sama waa gaale sax damay toog benn su ma ànd su ma gisut dañu am ana alaaji bilaay wallaay taalaay di si woo ñëpp nag moo loolu di wax sa waay yàlla na ko yàlla may ndam moo jinne ñëpp mooy loolu quoi di sant la moo tax yéen du ngeen ñaanal seen bopp di ñaanal ni nga xam ne parce que ñun ay seex lañ yéen ñëpp ay seex lañ man boo ma gisul jàppal kii boo ko gisul jàppal kii boo gisul kii maa ngi fii mooy loolu noonu la demee quoi di sant tamit Matar bu baax di sant taa Xadi Modou samay jàppale dafa bëri dama koy may nag loolu noonu di sant taa Xadi Modou ak mère Fanta
xam nga li ma la ak Masara maa ngi sant tamit mbul bu baax waaw kooku aw ma fayam quoi xam nga di sant Père Am waaw di sant ñëpp Ame Kora Aysata xam di sant Ta Fama Gueye jabaru Ba Ndiame maa ngi koy sant bu baax di la woo nga ñëw jàpp si combat bi di la wax nag kër xaale fii nii barki alxuraani karim nañ dem ba si kanam léegi gis ay góor yàlla yu dëgër këcc boobu ko nga xeere bilaay walaay taalaay buñ jógee si laamu ji nii tu am nañ ay licence nañ bàyyi ba dugg taawun nga xool moo loolu noonu waaw ñoo ko fa am quoi moo loolu aja mi ngi noonu gars yi merci beaucoup kontaan nañ ci yéen bu baax a baax yéen waa Étoile TV ñu ngi kontaan ci yéen di bëgg ci yéen ki nga xam ne mooy Cheikh Thiam sama cadreur ki nga xam ne moo yor lumière mooy Ndongo Mboup waaw gars yi jërë ngeen jëf macha allah ah ménagère kama ménagère ñëwal nii ménagère ñëwal gars yi tàggatoo woon naa da ngeen ma koy may rek waaw ménagère waaw yaa yor ñetti mbëri waaye ñun sama mbër lan booy yàlla moo ñu boole quoi ñoom ñett ñëpp yaa leen yor billaahi yàlla moo ñu boole billahi xoolal ba mu dara entraînement léegi mosuma jëlal yàpp ki laaj ko billahi moom dara entraînement léegi mosuma jëlal yàpp moom musul dugg dibiteeri maa ko njëkk a yóbbu dibiteeri mën naa koo génneel vidéo yi sa mbër bi daa mel daa bëgg lekk de mbër bi dama mën a coob gisoo temps oma yaram baay gisoo booy góor yàlla dem ne ñaata séance ngay jox booy ñaata séance non booy bi mooy loolu kii kenn du ko wax waaw xam na li ko war quoi moom da koy jëli moom loolu leen seq ak moom quoi amoo kooku doful nee nañ ko mbay moto yaa ngi nii engins yi dañuy mbayaar lu mu teg ñu teg la si des di woo ñëpp nag mooy loolu noonu mafia sapale bi jees 01 bi mooy loolu noonu dañ koy dund booy yëpp tëdd el bi nelawuñ booy yëpp si koñ bi dañuy fanaan mooy loolu noonu ak lamb ji barke Serigne Touba dama gis ni sa mbër yi gis naa sa mbër yi gaay may leen ma loolu dañ leen avertir waaw barki alxuraan booy ba traîné su koñ bi buñ la jàppee dañ lay rendi xëtit wër na alxuraan ah kon daa may booy yu dugg ci koñ bi waaw booy bi si njëkk a jàpp laa la wax dañ lay rendi xëtit bilaa walaay taalaay ñoo ko fa am loolu bi ñi ñoo ko moom aja mi ngi noonu gaay jërë ngeen jëf